the present perfect tense, the present perfect tense. The present perfect tense is used to describe unfinished time. Example, I have worked as a teacher since 2015. To refer to indefinite time, example, I have seen the monument of Renaissance. Express experience or result, example, Ali has already watched this movie twice. Voilà, ni ma ko defoon ci simple past because dafa amoon comparison between the simple past and the present perfect tense. Léegi boo dee xool boo ne fii the present perfect is used to describe unfinished time. Unfinished time mooy loo xamante ni en tout cas jeexagut daal maanaam xam nga par exemple boo ne I have worked as a teacher since 2015 xam nga loolu jeexagut parce que maa ngi jàngale donc maa ngi liggéey comme professeur depuis 2015. I mean yaa ngi commencé teach 2015 and until now yaa ngi continué di jàngale vous comprenez. So bon I have worked as a teacher since 2015 mooy maa ngi commencé jàng depuis 2015. waaye également da nga koy jëfandikoo ci li ñuy wax indefinite time mooy jamono boo xam ne benn mbir am na wante nag doo préciser daal en tout cas kañ la am. xam nga boo ko comparé simple past da nga ne woon I saw the monument of Renaissance in 2008 par exemple xam boobu moom wax nga kañ la xew waaye bii nag moom indefinite time la so doo wax exactly when the situation took place maanaam doo wax exactement kañ la mbir mi xew loolu moo tax ñu koy woowee indefinite time moo tax nga ne I have seen the monument of Renaissance c'est-à-dire gis naa le monument de la Renaissance j'ai vu le monument de la Renaissance mais doo préciser exactement kañ nga ko gis you understand dafay express li ñuy wax experience or result maanaam benn expérience boo xamante ni def nga ko ci benn mbir wala bokk benn résultat n'est-ce pas loo ma sa def dans quelque sorte léegi boo ne Aliou has already watched this movie twice mooy film bii nii Aliou mas na koo seetaan ñaari yoon xam nga par loolu expérience la bu mu ci am wala ab résultat la donc ci li ngay wax daal en tout cas n'est-ce pas Aliou has already watched this movie twice yow boo ne woon film bi mas naa koo seetaan 2 fois wala film bi seetaan naa ko 2 fois da nga naan I have already watched this movie twice voilà donc kon loolu moom nañuy méngale present perfect ak simple past. Thank you.